def ak lu muy wax doo ko gis état d'esprit bi ci yow rek la ñuy seet boobu rek moo mat a bàyyi xel dëgg la mag ñi daañu di melal pour won la ni daa fonk nit te fekk na xelam àggul ci sax mu war la yilif moom la ñuy melal ni seytaane dafa amee laabu fas laab yu bare comme laabu fas benn nitu yàlla bu fonk boppam romb ko ni ko xanaa da nga am ay fas mu ni ko déedéet laab yi ma laabe nitu yàlla yi la waa ji ni ko am na ci laab yu dëgër yu mag mu ni ko kii pour ñu mag ñi la am na ci laab yoo xam ne xaw nañu dëgër waaye maguñu mu ni ko ñii ci ñi digg doomu la am na ci laab yu tuuti yoo xam ne mu ni ko ñii nag ci way feggaan yi la waaye ji di nattu boppam ni ko waaw diw tudd boppam ni ko waaw diw nag ana laabam mu seet ko ci bàggal ni ko kooku amul laab dama ko maf ñandu rek borom bayt ba wax na ni bare na ku wattu di tari rek bare na koo xam ne texte boo ko wax mokkal na ko waaye lu dul loola xamu ko Cheikh El Hadj Omar ni waaw ndax itam mokkal texte rek doyul analyse ya nga xam ni moom la texte bi laaj ngay nattale jamono tànk ak tànk bët ak bët nopp ak nopp enquête ya nga war a def ba ngay jël benn décision boo xam ni wóor na la ni le Cheikh El Hadj Malick waxoon dana la ca dal mooy benn bés muy wax di wax ba mujj mu ni nit ñi maa ngi leen di xamal ni lii ma wax ak yéen li ma fonk yonent bi ngeen fonk ko yëpp bu agsi woon duma noppi waaw fekk na booba li ma wax conviction intime la ca te lépp nag soo ci amee conviction intime nag boo dee wax bu yonent ñëwoon nit doo noppi waaw moom la Cheikh Hadj Omar wax ni nag bala nga génne dara na fekk nga am kattanu seet ñi wax ñëpp ak li ñu wax ak lëng ca génneeg lu jamono laaj ak lu nit ñi melak na nga koy appliquer yooyu yëpp daf ko laaj waaw waaye wax ñu rek nga ni bëj ci téere waaw dañuy bëj ci téere rek ni téere bi nangam la ma waxoon gouverneur du Sénégal